Assalamualaikum la famille, comme d'hab, yang sa canal family 221 TV guys, ak ce bro, le Sénégambian boys, Mr Thiam, comme d'hab, di bëgg waa Sénégal, di bëgg waa Gambia, di bëgg Afrique. Tey guys, ñu ñëwaat ci beneen vidéo, ñu ñëw ci beneen chronique, ñu ñëw ci beneen débat. Inondation fan yii moo def ordre du jour. Dañ ciy waxaat ci wax naa leen. May leen fii ñu ngi continuer ci rythme bi. Fii ba 2024 2045 incha allah bu ñu fi borom bi bàyyiwee te ñu nekkaat di ci waxaat. Gars yi sànq gis naa le ministre de l'intérieur Antoine Diome mu dugg ci banlieue bi naan peut-être xam nga dafay def visite de proximité wala dafay def visite xool état des lieux. Mais attends, c'est comme si yaa ngi ne médecin après la mort. lu tax ma ne yaa ngi ne médecin après la mort ñaata at la fi régime bu APR wala bu Macky Sall nekk. Macky Sall wax naa ko sama benn vidéo bu ngeen xoolee vidéo ci kaw ma ne leen bi muy ñëw bokkoon na ci programme bi muy doon jaay Sénégalais yi ni que problème mbënd mi daf koy régler ba mu jeex tàkk. loolu bokkoon na ci li tax ñu faloon Macky Sall ak yeneen ak promesse yoo xamante ni doon na ko jaay Sénégalais yi moo xam ci plan Sénégal émergent la moo xam ci yeneen la mais gars yi xam nga un gouvernement bu sérieux mooy li may faral di wax saa bu ngeen di déglu may wax ci genre problème yi dama leen di naan un gouvernement bu sérieux dans un pays sérieux yu mel ni dañ ko war a dépasser. lu tax ma ne yu mel ni dañ ko war a dépasser mooy Antoine Diome pourquoi ngay xaar ba mbir yi tàggatémbe ba askan wi nekk ci ndëmb ba ndox mi jël yenn kër yi ba ndox mi jël yenn gox yi ci yenn quartier yi yow ngay soog a ñëw ne te ngay def visite te ngay xool état des lieux. ñun lañ doon xaar mooy boo wàccee ci banlieue bi boo wàccee ci yenn zones yi nga ñëw nañu liggéey bi jeex na wala liggéey bi kat fii la toll mu nekk ay liggéey yoo xamante ni c'est des travaux de qualité mu nekk ay liggéey yoo xamante ni dafay indil Sénégal des solutions définitives par rapport ak li nga xamante ni mooy inondation mooy mbënd bi. mais xaaruñu la à ce que inondation am comme li mu wax sànq ba ndox mi ñëw jël li nga xamante ni mooy dëkkuwaay nit ñi nga ñëw di naan te ngay def ay visite de proximité xaw ma ay da ngay ñëw xool ay état des lieux ay da ngay ñëw masu gaay soxlawuñu loolu Antoine Diome ñun soxlawuñu loolu askan wi soxlawuñu loolu la banlieue n'a pas besoin de ça. ñun lu ñu soxla bu ngeen di def déplacement ngeen di def ay déplacement yoo xamante ni te ngeen di ñëw pour inaugurer ay travaux yoo xamante ni c'est des travaux définitifs pour inaugurer ay travaux yoo xamante ni dafay ñëw mu régler définitivement li nga xamante ni mooy problème mu mbënd mi mais pas mu dem ba mbënd mais pas mu dem ba ndox mi jël dëkkuwaay nit ñi ngeen di ñëw di doxantu naan da ngeen di nemmeeku gars yi da ngeen di masawu gars yi comme si c'est le médecin après la mort soxlawuñu loolu. yéen xam ngeen carrément ni que bu tawee zone A zone B zone X prime dafay taa. Même su fekkente ne vous n'avez pas des solutions définitives par rapport à ces inondations mais attends utal lañu ay solutions yoo xamante ni même sax si c'est des solutions temporaires sax gars yi bëgg nañ 2 mois wala 3 mois avant l'hivernage zone yi nga xamante ni dafay taa ngeen jéem a xool yenn solution temporaire ngeen dafay étaler ne serait-ce que pour soulager les gens ne serait-ce que ndox bi bu taxawee mu bañ fa def 30 minutes à des jours mais defu leen ko du solution boo xamante ni c'est des solutions temporaires du solution boo xamante ni c'est des solutions définitives yéen daal na taa ba nit ñi génn seen kër ngeen ñëw di leen utal ay zone de recasement wak ngeen ñëw di leen yóbbul ay seen saako ceeb ak ay seen diwlin nag alors qu'ils n'ont pas besoin de ça ils n'ont pas besoin de moto pompe taxul mbënd mi jeex li tax mbënd mu jeex mooy ngeen utal leen ay plan d'assainissement yoo xamante ni te ngeen koy tegal nit ñi tey ta ngay xool bi ngeen soxlawee tabax xotti àll jam ñaajo bale xaw ma fan pour def fa stade vous avez pu trouver l'argent boo xamante ni moom ngeen soxla pour tabax boobu stade et vous l'avez fait. BRT la xaw ma lu mu doon terre bi ngeen bëggee mu tàmbale daw bi ngeen ko bëggee installer Sénégal vous avez pu trouver de l'argent boo xamante ni da ngeen koy def ci terre bi comme ça terre bi mën a daw ngeen jaay li nga xamante ni mooy le plan Sénégal émergent. léegi lan moo leen tere yéen ngeen ut xaalis boo xamante ni c'est de l'argent boo xamante ni ce sera destiné pour régler li nga xamante ni moom mooy problème inondation chaque jour que jëfee wala chaque année ngeen ñëw naan ñu ndangam sangam milliard dugal nañ ko ci mbënd bi wala dugal nañ ko ci ONAS wala dugal nañ ko fële wala dugal en vain ba kañ
milliards yi ngeen di vanter Sénégalais yi milliards yi ngeen di jaay Sénégalais yi naan pour mbënd mi la mais attends milliards yooyu noonu ba liggéey ngeen ci def wal leen ko si askan wi ñu gis ko wal leen ko askan wi ñu gis ko su fekkante ne lu am la Antoine Diome encore une fois on n'a pas besoin de ce genre de visite soxla wu ñu visite bi ngay def taxul solution am ci inondation yi li am ba am mooy del la jox nit ñi des résultats palpables des résultats positifs moo xam ci mbënd mi la moo xam ci leneen ak lu mu mënti doon mais bu leen toog di bàyyi ba mu taw ndox mu ñëw jël këru nit ñi ngeen ñëw naan da ngeen di leen masawu da ngeen di mais nag gars yi am seen fulla ak fayda ba wax naa ko ku fa indi sa saako ceeb nañ la ko delloo ku fa indi sa saako diwlin nañ la fa delloo politicien bu fa ñëw naan dafay xool état de lieu sax nañ la dàq nga dem ci xaj parce que on n'a pas besoin de ça visite yi nga def nii avant que muy taw ngeen waroon ñëw di xool zone yi nga xamante ni xam ngeen ni fii dafay taa ngeen jéem a xool des solutions temporaires ngeen indil ñu ko fa même su fekkante ne amaguñ une solution définitive face à ces inondations en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi tey ak ce bro le Sénégambien boys Mr Thiam comme d'hab ni mu koy faral gars yi di waxee bu ñu fàttee ñuy abonné like di partager des vidéos la famille comme d'hab bra respect